tap seen di transfert d'argent bi wóor transfert d'argent bi nga xam ni sénégalais yi ñoo ko jox bopp ngeen mën koo utiliser fu ngeen nekk ci diaspora bi fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi à travers Orange Money ak Wizall Money sooy bu télécom le vendeur du peuple xale yi jox ko bopp mag ñi jox ko bopp lépp lu jëm ci téléphone ak ay accessoires am Tic Pub du le meilleur ci jëm ci wàllum communication moo xam support wala communication visuelle ñoo leen di may seen émission people bi saraax ci biir people bi caaxaan dootuma ci génne de nganima Adji Sarr est devenue une grande chanteuse sortie officielle single dédiée à Ousmane Sonko nganima yan mani la Adji Sarr nee na Sonko yaay sama effet secondaire yéen Adji Sarr mi bëgg dinaa yëngal réew mi de damay njaaloo ci xale yi jigéen yi di namp si ween yi di sex di def lu ma neex di fël-fëlaale yow loolu bett ni ci yow jaañnaar ay defal ndànk ëppal nga torop du samay kaddu Cheikh Ahmed Cissé la nee na damay njaaloo ci xale yi jigéen yi di sex si seeni ay ween yow moom li ëpp na di DJ Kheucha animateur 2STV nee na yéen xale yu góor yi déglu leen ma bu baax a baax booy Kheucha waxal yow la ñuy déglu bu leen demati ci kër xale yu jigéen ñi ba ñu jox leen soow ngeen naan ko waaye yow Kheucha boo ñuy digal da nga ñuy expliquer lu leer lu xew mani bu leen demati ci benn kër xale bu jigéen ba mu jox leen soow ngeen naan ko wala balaa ngeen di naan xool leen bu baax ci biir soow mi Kheucha loo bëgg a wax foofu xanaa da ngay dem ci kër xale yu jigéen ñi lay jox soow ngay naan yow en tout cas Kheucha avertir na te daal na yee xale yu góor yi bàyyi leen xel bu baax ci li ma leen wax bu leen dem ci benn kër xale bu jigéen mu jox leen soow ngeen naan wax nga dëgg sax xale yu jigéen ñi moom wax dëgg yàlla lu ñu leen waxal ñoom la Ngaaka Blindé direction Paris pour répondre Akhlou Classe astafurlah Akhlou Brick ma ni ko waaw Ngaaka Blindé laal na avion wàcc ndànk Paris la France yow ngir tontu nag waa Akhlou Brick ma ni ko ca tontu bala yow dund gis nee na Ngaaka Blindé man lay waxal waaye nag man damaa weesu mbappat waa dib loo bëgg a wax foofu dangaa bëgg a wax ni Ngaaka Blindé moo wax dëgg yàlla daa toll ci mbappat ba léegi man daal li ma wax leer na en tout cas tollu naa foo xam ni weesu naa di toog di clashante di waxante di defante lu ñaaw man Dip Doundou Guiss weesu naa mbappat Ngaaka Blindé wuyul foofu beneen clash war na jug de Dip Ngaaka loolu sénégalais nam nañ ko na jóg mauvaise nouvelle pour Khaliphone Sall astafurlah Khaliphone Sall placé en garde à vue et déféré au parquet ma ne ko ku na xam na ni showbiz bi yëngooti na ku na xam na ni milieu musical bi yëngooti na Mboy Madiaga borom wàccel si suuf wàcci leen si suuf moom moo génn ci internet bi di menacer Sidi Diop waaw Sidi Diop laa lay wax Sidi Diop woykat bi nekk suba teel moom Mboy Madiaga nee na Sidi Diop défiant la Sidi Diop naafeq la te seytaane la ëpp naa wax yow Mboy Madiaga ci ay kàddoom nee na bi mu demee ci ngénte bi nga xam ne Bassirou moo ko woon ne ko damay ngénte Mboy Madiaga sañse ànd ak ay nitam dem ca ngénte Bassirou ba nee na moom Mboy Madiaga diggante bi mu waree dem di woy dafa jël di woy yëngal baas bi ñëpp jóg Sidi Diop daal di yabal ab ndawam demal nga saaga ko nga foqati micro bi Mboy Madiaga nee na Sidi Diop moo yabal ab ndaw mu ñëw ci moom foqati micro bi toroxal ko daal di koy saaga ci digg xew mi ma ne ko Sidi Diop yaa ngi bëgg a bëri ay kaa nag yaa ngi bëgg a sikk de naa Omaro bu mu génnee ne moom Sidi Diop ab workat la Mboy Madiaga nee na Sidi Diop mii day yabal ay nit muy saaga ay nit ma ne ko lii tamit kaa la ci biir kaay de Sidi Diouf mii dafa leb papaam 1 million ma ni 1 million la leb papaam dem jouer ko Paris foot daal di perte nii may wax ak yow nii Sidi Diouf ma nga ñu yóbbu foofee ca police waaye yéen tamit Sénégal lii kaa la de xale yu góor yi nekk ci TikTok bi di biiñ xale yu góor yi nekk ci TikTok bi di xeesal xale yu góor yi nekk ci TikTok bi di def ay lèvres rouges ñii tamit lii war nañ ci jógaan ñii dañ leen war a ñaf pétition waaye Laye Jara moom xanaa nekkul ci réew mi ngir ñaf pétition xale yu góor yi nekk ci TikTok bi di biiñe ko bañax man daal lii rek laa waxoon ci kaaw tey comme man duma génn ci kaa maa ngi xaar ba suba ci yeneen i kaa